loolu du fi jóg may gërëm nag Sénégal yëpp maa ngi sant Sénégal yëpp di sant ñëpp président de la république nag seet si na ma waaw Diomaye seet si na ma maa ngi koy gërëm di ko sant di gërëm ñëpp di leen sant. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu Alxaaji Mbengue Diop ak Mame Ndokh TV mbokk yi miin ngeen ma man ak sama góor gu tedd gi taalibi Sëriñ Bamba Xaadimu Rasul bii nga xamante ni ku bëgg Seydi Hadji Malick la yor pusoom bu mag nekk ci diggante ñaari kër yi lu fi rafet moom la bu fekkee Sëriñ Abdoul Aziz Al Amine mu toog balaa kenn wax sëriñ bi jox ko micro bi ni ko waxal loo xam suñ ñaari maam yi boo ko fekkee kër Sëriñ Bamba Xaadimu Rasul da ngay jàpp ni moom dong nga xam maami Sëriñ Bamba yi tabarkalla lii nag valeur la bu ñu dese boo xam ñu ngi ñaan yàlla guddal fanam may ko wér bàyyi ko fi ba ca kanama kanam ci barke alxuraan baay laay tey nga tabbi ci kër Seydi Hadji Malick dëgg la muy loo xamante ni at mu jot ñu def ko ma xam ne ni nga xamee Sëriñ Bamba Xaadimu Rasul noonu nga xamee Seydi Hadji Malick lan nga ñuy wax ci dëkku Alaaji Malick bi ci woote bu rëy boobu mu woote ngir yonent bi sallallahu alayhi wasallam. maa ngi nuyu bokki Sénégal yëpp rawatina bokki Touba ak Tivaouane maa ngi nuyu Abdoulaye Ndiaye Ngalgou nuyu sëñ Mansour Sarr bu buudi sama xarit nuyu xalifa bi sëñ Babacar bu sëñ Mansour moo doon baayam moo doon maamam te Alaaji Abdou Aziz dafa waxoon ni waxi waliyu jumaa ji bu yeggee ci sëñ Mbay sax baax na yegg na ci moom loolu rek doy na jumaa ji bu yeggee ci loxol sëñ Mbay baax na yegg na ci moom loolu laa la ji bu doo waxoon diggante Touba nag ak Tivaouane gàmmu gi Ablaye Ndiaye Ngalgou moo tax ma génn ak sëñ Babacar Sy Mansour ak Tivaouane yëpp ma di leen nuyu Touba mooy Tivaouane mooy Touba Seydi Hadji Malick Ousmane ko jur Ousmane Mati Mbacké ko jur mooy Touba Alaaji Abdou Safeeto ko jur Safeeto Ngaññanga ko jur Ngaññang Xari Mbacké ko jur loolu Tivaouane mais bu amee nag diggante bi gëndoo te ñoom ñaar sambar accusé Rasulullaay la fay fanaan ñoo ko xam coow li bari na wax ji bari na waaye li Seydi Hadji Malick bind li Maodo bind ku fanaan ak téere xalaatu saab ci néeg fanaan nga ak yonent bi nee na bu sikki sakka sëñ Tuubaa wax li wax Rasulullahi diggante Conakry ak Ndakaaru boo julee ci gaal gi tooñ boo julliwul tooñ yàlla sa borom mu sànni deram ci ndox mi cëppeelu nee du wilaaye du baatin gaal gii ma dugg teg nañ ci 30 tonnes digul matuma fanweeri kilo naa julli loolu mooy bokk gi loolu mooy ànd bi mais nag diggante sëñ Mbaye Sy Mansour ak sëñ Muntaxa dañ ko rafetal ba ko dem jumaay sëñ Bamba ji sëñ Mbaye Sy Mansour da ci indi juróom fukki million barki démb jumaay Alaaji Malick ji sëñ Muntaxa indi ci téeméeri million waaw loolu du fi jóg kuy wax waxal lu baax kuy jëfal lu baax day amul ci tànk waaye day dox Touba mooy Tivaouane mooy Touba dañoo war a ànd nekk benn ñëpp nekk ci jàmm réew mi nag a ngi nii réew maa ngi rëg-rëgi maa doon ni woon bu ñu lalee sama maladie wasi fi fajar naa si bil ak dal jaan dootu matt nit tul dootu yàpp bëy kenn déggatul ñu yénum jaan doo dox ba dajeeg til ñu lamp yi lumière yi lii la Maodo waxoon moo am bàyyi fi Ablaye Ndiaye Ngalgou nag mu doon Ngalgou Ndiaye bàyyam diggante kiil ak peex keroog bi fii Macky Sall di ñëw damaa indi naari góor yi Ablaye indi leen keroog la ma Macky ni ma yow peex ndeke da nga war
dafa taxaw ci man ma war mu la sama waa ji yow ndeke da nga war fii maa ngi fi jëkk indi fas Alioune Mbaye Pala indi ma booba si ngoon fi ñëw beere laa sol boobu ma Pape Malick rek ñoo fi sol beere Pape Malick bu sëñ Babacar ñoo fi sol beere bi ma solee bi fas yëngalee ba pare bi ma waree si ngoon daf nañ ma indi xale bi ñuy indi ma ba ci moom mu téye sama loxo Alioune Mbaye Pala ma góor Anta Ndoye moo ko def maa ngi daloon kër Ngom vétérinaire ànd ak sama baay kon Touba Tiwaawoon sama digg ak ñoom yàgg na sama digganteeg Touba yàgg na te nag damay yor ju koy pusa wuñ di ñëw dafa am benn wax boo waxoon dama la laaj sëriñ Babacar Sy Mouhamadoul Mansour nga ni ma ñi fi jaar ñëpp ko mën waaye ab cërëma waaw jumaa ji moom la doon nekk yegg jumaa ji moom sëñ Babacar Sy Mansour mooy borom caabi yi la ilaha illallah moo yor caabi ji de Alaaji Malick ba mu ko tëggee bu naal jumaam ji caabi yi jumaa ji Mbaye Sy Mansour la doon nekk sëñ Babacar Mansour rek la doon nekk bi mu ñëwee ubbi na ko ubbi na caabi ji kenn du moom sëñ Mansour baayam ak Alaaji Abdou ak Abi Malick borom tampon bi tuuti ñu sant Mbakke lu tax loolu Sidi Hadji Malick Ousmane Mati Mbakke Safetu Ngañ Ñang Xari Mbakke tuuti ñu sant Mbakke aram bonko soxna Njaay biram xuja tam Mbaalo Njaay biram xuja tam Tampaas biram xuja tam xam nga sëñ Mansour day gërmi daa bokk ak Lat Joor bokk ak Alburi bokk ak Alaaji Malick bokk ak sëñ Tuuba mooy Cheikh al Xawmi mooy ñaari kaala borom ñaari kaala yi bal ba yaa di moo yaroon nag sa mag ja Mansour Mbaye moo ko yóbbuwoon kër Paate Xewe Mansour lu ma am ma ngi ko amee kër Paate Xewe fa la tarbiyoo moog jabare def laa jël xalamam di xalamat sëñ Mansour ba mu nelaw mun ko sàmba jabare xalam gi mat naa ma xool yàlla de weewu dee ci góor gi dee karamba bi dee nga rabbe ko ba mu mën a neex ci nit mbase yàlla du bëgg nga nettali ñu keroog bi nga ànd ak Baye Alaaji Mansour Mbaye dem fekk Serigne Abdou te commencé ko waaw dañoo ñëw ci jeexal burdu bi Mansour ni ma sama yaram sax mit na waaye nañ toog ma toog ak Mansour mu nekk ca burdu ba burdu bi jeex mu yéeg ni Mansour Mbaye da ngaa ñëw mu ne ko peexe ngi nii ma ne ko mun ñëw leen ma yegg si mu ne ma fii néeg bi nga dugg xam nga ko ma ne ko déedéet mu ne ma fii muy nekk sëñ Babacar fii la sëñ Babacar ne lewe kawlal bii Mansour Mbaye tax nga dugg fi ak Touba làmb nag ñeent fukki junni laa xam ni moom la yor te loxo ba man ko Lat Joor de li tax Ablaye Wade ma taxu ma de li tax déewul Siin mun ma lu tax déewul Siin man ko yaag Cheikh Tidiane dañ koo jam bari deena Ablaye Wade ma taxu moom lañ jox Selbe maam ca manam Selbe mag baax ñu jox ko Alaaji Abdou Kan maam ca Astu Kan ñu jox ko sëñ Babacar bu dee woon du ngeen judd mu delloo ñeent fukki junni ya lamb million ni Mansour Mbaye kii ni ma xamee kii damaa xam Selbe maamam Ablaye Wade xuma borom ndekk di ci jaxaw semu fa maag mooy maami siñoor bi Lat Joor tojee Siin dajaloo di mer semu fa maag dani bàyyi leen ma dem Siin bàyyi leen ma dem Saalum maa ko mën a waxi war a wenn fas semu fa maag yor genn fetal yegg si ne ana Tafsir Mbaba ñu ne ko suba la ajjuma bu julli si ajjuma da nga jàkkaarloo moom mu bàyyi ba mu jàkkaarloog Tafsir Mbaba joxu mun ko siine ma yónni nee nañu boo dee gor tey fetal jaar boo bàyyee ba tànk doge ba doo yàqal kenn ñëwal siin boo ñëwee doo génn Tafsir Mbaba ne ko gan mu saaga ko ci séeréer tuur ko pal sàngala ga mu yoroon ni gees gumba gi ni ko jàmbaar
Gumba Gueye ni ko loo tax lu tax nga naa ma jàmbaar mu ne ko jaasi yi nga yor sama jaasi baaya Bukaari Ngoone da nga ko rey moo tax nga jël jaasi yi nii waaxu ni ci jaasi yi taal Saalum ni la tafsir ba jàng aaya ba ni ko jox ko jaasi yi te wax ko ni ngay mel boo demee somb nga daje ak moom ba mu ñëwee ñun ko yëgoo mu ni jaasi yi sama jaasi baaya dañ ko reyal ñun ko dem nga mooy maami Siñoor ak Cheikh bàyyi Moustapha mii nga xam ni moom rabbul tabaraka aw rabbul tabaraka demal na maamam tool Moustapha demal na maamam tool bàyyi dafa am beneen histoire bu neex. waaw dafa am beneen histoire bu neex. waaw ca ka la présenté woon Serigne Bass. waaw Serigne Abdou Khadre. waaw ba ngeen di dem daa jàpp sa loxo. waaw ji bàyyi sëñ Jili Sey la doomi sëñ Mor Abdou Sey ca kër Mor Abdou yoor màggal laa téye dalam mun mën da jëm sëñ Abdou Khadre ñaanal la fas wi nga yor daal sa coow lii nan la ñaan ma ngàbb daal lii mu tàbbi ci kees gi ma tàbbi ci kees gi ba yegg mu boole wax sëñ Abdou Khadre sëñ Abdou Khadre jël ko ni ma loxo foox Allahu akbar. mun ma da nga koo xam man ko tey laa ko mat a gis mun koo ñaan ko man ko ñaan luuma damay jébbalu sëñ Abdou Khadre nag dem ba nekk xalifa yónni ma génn ma fekk ñu tey sëñ jiidi ci buntu bi ma yóbbuwoon ma téye daal nu ko ñoon dem ndeke nu jub sëñ Abdou Khadre mun ko jiidi sa waa ji farlu la yaa ko indi woon tey mindi la loolu du fi jóg may gërëm nag Sénégal yëpp maa ngi sant Sénégal yëpp di sant ñëpp président de la République nag seet si na ma waaw Diomaye seet si na ma maa ngi koy gërëm di ko sant di gërëm ñëpp di leen sant c'est bon